ñu ngi sant yàlla bu baax subhanahu wa taala di julli ci yonentam bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam di ñaanal suñu xalifa Seydina Mouhamadou Makhtar Laye mu Seydina Mandione di ñaan yàlla mu yàggal ko fi te wéral ko te woyofal yanam di nuyu ñëpp di leen ziyaar di leen masawu coono yi ci tiis yi nga xam ni dal na suñu kaw ñu ñëpp ci fan yi ñu génn muy génn àdduna suñu sang Sidna Baye Abdullahi di ñaan yàlla mu yokk ay leeram te taas ñu ci barkeem defal ko njabootam gi nga xam ne itam jiitu nañ ko defal ko njabootam gi nga xam ne itam fekk nañ ko foofu ca barzaq di wax ni àdduna bi noonu rekk la damay wax ni dee moom ni ma koy faral di waxee leçon la boo xam ne ci leçon wu àdduna bi la bokk waaye dafa mel ni itam leçon la boo xam ne kaye ba mu nekk ñun dañuy jël kaye bi rek nëbb ko bañ ne duñu ci jàng waaye nag kaye bi loo ko nëbb bés day ñëw mu mel ni ku ñu defal rek devoir surprise moo tax suy ñëw dafay ñëwee ak choc émotionnel boo xam ne kenn xamul nu mu toll waaye ñu ngi sant yàlla ci loolu ndax bi mu dalee ci suñu kaw damay wax ne àdduna bi yëpp bokk nañu tiis wi ak ñun moo tax mu woyof damay wax ne itam pexe amul waaw pexe amul ndax su pexe amoon rek Sidna Baye Abdullahi li ñu tàmm di ko wax di ko ñaanal mooy yàlla na fi yàgg te wér su doon suñu pexe rek day toog ci saalam bëli ñu koy ñaanal mu yàgg fi waaye ñu ngi sant yàlla ci ndogalu yàlla li ci des rek mooy ñun ñi fi yàlla bàyyeendi ni ko xale yi di waxee ci seen way woowu mooy Baye Ablaye ñu ngi ci sa keppaar duñ fi jóg damay wax ni waaw ñu ngi ci keppaaram duñu fi jóg waaye li ñu war a laaj suñu bopp mooy keppaaru Serigne Ablaye lu fa xew ndax dafa am keppaar goo xam ne soo fa bëggee bokk soo fa bëggee toog da ngay xam borom keppaar ga lu mu sampee keppaaram jàpp naa ne Serigne Ablaye keppaaram googu nga xam ne duñu fa jóg jaamu yàlla rek a fa am yiw moo fa am wax lu baax moo fa am def lu baax moo fa am te damay wax ni itam keppaaru Serigne Ablaye boobu xol bu féex moo fa am xol bu féex rek a fa am ndaxte Serigne Ablaye day féexal na xol yi féexal na xol yi démb féexal xol yi tey te day féexal xol yi ëllëg ba keroog ñu koy fekki incha allahu yàlla na yeex Serigne Ablaye féexal na ay xolu way juróom féexal na ay xolu magam féexal ay xoli rakkam féexal ay xoli doomam féexal xoli saxaaba yëpp féexal sax xolu mboolem koy jullit ndax dundam bi yëpp depuis biñ ko xamee ci féexal xol yi la nekk merloowul kenn yàqul dara Serigne Ablaye féexal na suñu xol ba ku ñu gis di suñu mbokkam jullit même soo yorul suñu kurus gi ñu yor def nañu la ni suñu bopp lépp Serigne Ablaye la kon may wax ni keppaaru Serigne Ablaye xol bu féex fa am na ñëpp féexal seen xol ndaxte boroom xam-xam bi di Albert Einstein dafa am lu am solo lu mu wax mu ne la mort n'est pas la pire chose de la vie mu ne le pire c'est ce qui meurt en nous quand on vit Einstein dafa wax ni dee du moo gën a yées ci àdduna bi mu ne li yées mooy li dee ci yow bi ngay dund moom de préciser wul li dee ci nit ki ba muy dund waaye man dama jàpp ni nit ki li gën a yées ci yow mooy ngay dund te sa xol bi dee te keppaaru Serigne Ablaye kenn na xolam warul dee ndax liggéeyu ko fi wax naa sànq ni féexal na suñuy xol ba muy dund féexal na suñu xol ci mission wu maamam bi mu toogee ci chaise u maamam toog ci saalam boobu ñun ñu ne ci biti muy continuer di féexal suñu xol
kon nañu continuer di féexal suñuy xol bañ a iñaan bañ a soxor bañ a xëccoo képp ka nga xam ne war nañ ko jox cër rek nañu ko jox cër. doomu aadama bi sooy dund te sa xol féexul comme ni ma koy waxee boo moytul ci xat-xat rek lay nekk ci sa àdduna. kon nañu bàyyi xel loolu féexal suñuy xol te Serigne Ablaye ma waxati itam ni dimbali nañu. Serigne Ablaye dimbali nañu li mu ñu dimbalee mooy jamono ju jaxasoo gii Serigne Ablaye fexe na ba doon suñu idole ñun. jeune dafa soxla idole waaye jamono ju jaxasoo ji bëri na jeunes yoo xam ni def nañu idole ñoo xam ni